ni la alayhim si ñoom xafisan ngir nga wattu leen wa yaquluuna ñoo ngi wax ne taatun topp fa iza barazu ndem feeñoon na min indika si yow de baytan kër taifatun kuréel minkum si ñoom xayra lazi lu mu def xayra lazi te nekkut loo xamante ne taqulu ñoo ngi wax wallahu nekk yàlla yaktubu dina bind dina dogal maasa la nga xamante ne yu bayituuna dina leen ko leeralal fa'rid na nga dëddu anhum si ñoom wa tawakkal alallahi jullit da ngay wakkir lu jëm si yàlla kon li nga ciy déggee daal jullit bi day wakkir lu jëm si yàlla wa kafa billahi wakila doy na si yàlla de ñu bàyyi ko suñuy mbir ñu wakkirlu si moom mu ngi wax si alquran ni ñoom fala wa rabbika dee suñu borom laa yuminuuna ñoom duñ gëm ata yuhakkimunaka lu ne ñoom dañoo attee fi ma shajara sa garab ga nga xamante ne baynakum nekk na seen diggante su ma laa yajidu topp du ñu am fi anfusim seen bopp harajan benn jafe-jafe de. assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki Daaru Sunna ñu ngi ziar mbokk yi di ñaan borom bi taala wa tabarak nanguñu suñu jaamu yàlla borom bi jógal suñu rëcc waaw vidéo bi ma bokkaale àndaale de wax dëgg fa yàlla daw na yaram te raglu na aussi wallahi lii mooy wane ne feeñ na si jamono yi ñu nekk donte yàgg na sax dañu tuddee shuyuxu dullaal ay ñoo xamante ne dañoo réer di yufassiruna alquran bi ra'yihim ñu ngay firi alquran ca seen gisin ànd si lool ñeme borom bi subhanahu wa taala waa ji moom bu fekkee tuubut gannaaw mu defee lii bu fekkee tuubut de mu ngi bokk si ñi borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa man adlamu mimman iftara ala allahi alkadiba wa huwa yud'a ila alislam kii si l'islam lay woote mu ngi ni di sosal borom bi subhanahu wa taala di firi alquran ca loo xamante ne amu ci xam-xam ma laysa lahu bihi ilm loo xam ne amu ci xam-xam daara fala wa rabbika xool num ko firee wa rabbika maa ngi gën ci sa boroom duñ gëm lu dul ni dañoo attewoo lay xew seen diggante moom mu firee ko garab xoolal sajara boobu fii ma sajara waaw yow kay fii ma sajara xanaa ashjar mooy jamu sajara moom moodul am taawul marbuta waaye bu fekkee ni shajara garab go kay fii ma shajarata kay xanaa ngay wax ashjar kay jamu moodul am taa waaye genn ga kay dafay am taa moom mu firee ko garab allahu akbar lii doy na waar ak summa laa yajiduuna fi anfusihim ko firee moo tax mbokk yi wallahi kenn ku ne bu yow mu laxasaay dem jàngi diineem da xam ko loolu mooy li wóor loolu mooy li tege tamit ci yoon loolu moo war a nekk loolu moo war a am xoole ki nu muy firee alquranul karim n'importe qui muy firee alquran n'importe quoi doy na war yàlla borom subhanahu wa taala sàmm ñu sàmm leen barakallahu fiikum salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Daaru Sunna maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax sa tafsir bi moom ban façon tafsir la yi moom xam naa maa moom sorewuñ bu baax dañoo war a toog di déglu rek wax dëgg yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaw waa ji daal damaa defe ni xëy na ku xool dëddoo ñoom ñaar danañ am ak mbokk dina def seen diggante xanaa laa yaakaar xanaa dëddoo li mu nekk naan rek moo ma ci jaaxal Mohamad Hassan wul dëddoo bu Mauritanie kooku nga xam ne mooy wax ni jabalu Uhud saxaabi la
kooku moo wax ne jabal Uhud saxaaba la waaw kon nag ba léegi am na ci saxaaba yi ñoo xam ne ñu ngi dund ab jamaadaat yi sax dañuy bokk ci saxaaba yi doo xam ne xaw ma ku ko ci jiitu kenn xamul ku ko ci jiitu ci borom xam muy tafsir xaalis boobu di yonent sallam di wax Uhud jabal la boo xam ne daf ñoo bëgg ñu bëgg ko mu ne jabal Uhud saxaabi wul dëddaw xasan wul dëddaw ki nga xam ne moo génnee jaamiatu al imam su ma jumul jaamiatul imam wala jaamiatu Malik Saoud foofu la génne ba am doctorat Mauritanie moom mooy ëlbatik di wax loolu ad-daa'ishi al xaariji al ixwaani Muhammad wul dëddaw Muhammad Xasan wul dëddaw ñu wax ne jabal Uhud saxaabi la wax boobu ba mu ko waxee adduna bi daanaka dañoo yéemu ci mbiram ak yeneen i wax yoo xam da koy wax moom dëddaw kii nag wax ji mi wax moom it daanaka ni muy tafsir alquran daanaka dana naan kii xanaa xëy na dëddaw moo ko jàngal wala dañuy ay mbokk xëy na yéeme na trop Allahu almustaan. te nag gis nga li ma ci metti waxul laa yuminuuna xattaa yu xakkimuuka de xattaa yu xakkimuunaka la wax dégluwaat ko bu baax fii ma shajara baynahum ñii kay subhanallah ñii kay alquran bi koor ba koor li ma leer mooy koor ba koor lañ koy ibbi moo taxit moo yëy def faute yooyu yëpp naafiri bi moom yàlla nañ ci yàlla musal daal. wala waa ji fu mu ne nii moom moo ngi ñungu toog def ay gara bubam def kaalam ñu takkal ko ay photo yam ngandim dara yaakaar lii mooy diine lii diine wallahi mbokk yi diine du si colin te boo demee réeral na ay nit yu bare xam nga tey dajji bi ñu koy dajji fii ci Daaru Sunna amaana ñu bari ñu nekku ci Daaru Sunna si julli ñu ñoo ëpp amaana ñu si jot ñoo ëpp dem ñam toogal ak ñu jàppe ko borom xam-xam muy firil aay bi loo xamante ne sottaana ma bay lu sore ak lu mu ko firil borom bi subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi duñ gëm yàlla lu dul ne dañoo attewoo waaye bañ attewoo sax xattaa la indi xatta bañ attewoo lay xew seen diggante ñu attewoo loo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ay ñu attewoo ko ci alquran ak sunna bi nga indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono yi ngay teew ñu atteloo la ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga atte leen ci boobaa seen ngëm yàlla ci lay soog a mat te boo leen atte ba noppi doo fekk ci benn seen dënn yi benn xat-xat ak benn een guy wane ne ak maanaam een wala benn xat-xat buy wane ne man yow li nga leen atte ànduñu si du feeñ seen kanam yi du feeñ seen jëmm yi du nekk seen xol ya te nag wa yusallimu tasliman dañuy jébbalu ca la nga xamante loolu nga atte ñu ànd ak njébbal guñ jébbaloon ci seen borom subhanahu wa taala lépp ñu jébbal ko borom bi subhanahu wa taala nga xam ne atte bi noonu la war a demee wa mbokk mi ñëw toog fi di layam yi di lëfër-lëfëri di yore daraam boo ko gisee nag nga yaakaar kii mu nga génne si kàngamu gànnaar si la bokk yaakaar ne kii nii muy bokk si kàngamu gànnaar yi xoolal rek ngëndami photo yi ngëndamu garambu ngëndami téere lépp fekk kalam faare la yusmin kalam boo xam ne amul benn importance la fi wax nga xam na ña muy réeral ñooy gën a bari fuuf ca ña muy gindi waa garab boobu lu muy doon ban garab lay nekk ban garab kon xanaa kay daka bëgg andi kon la qad radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati xanaa kon garab googu la bëgg andi wala tourisme maanaam zaytun garabu zaytun la bëgg andi wala ay shajaratin haadihi naxkum baynana ban garab la ñuy teg suñu jigéen pour àtte woo ko kon xanaa garab boobu dafay mujj nekk yàlla ab yonent boo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala da ko yónni si ñun ban garab non c'est dommage quoi barakallahu fiikum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu aywa yaa ixwa ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Daaru Sunna macha allah alhamdulilah di jégalu ci gëj a déggante bi nag xëy na weer bi ñu toll rek mooy sabab bi an yaa defal ñu affaire ak te nangu ñu nangu leen rawatina guddi bi ñu toll nii
ak yeneen guddi yi ko jiito yi ci topp yëpp te yàlla fekk la ci déwén yu bëri macha allah ñu nekk ci islam ak sunna ak aafiya ak tawfiq ak taysir barakallahu fikum wa ahsana ilaykum waaw waa ji moom kii jarowul kii ruslu na trop sax ñu koy dugal ci ab groupe kii dafa ruslu sax dafa nekk loo xam ne si gàcce la nit di ko dugal ci groupe waaye man defoon naan Sénégal passé na fii nag la ilaha illallah kenn mës a gis lu mel ni kii moom jàngam ibtidaay sax la war a def moom jàng ibtidaay la war a def mooy primaire foofu la tollu jamono bii primaire am sax kii daa nekk li muy wax da nga naan kii ndax ku nekk primaire sax dina wax li muy wax nii kenn xamul kii li muy wax yu bàyyitoon ni mu koy kii de wax dëgg yàlla bu fekkoon ne ci dëkk bi xaw a kii yoon waxuma dëkk bi àtte charia de waaye dëkk boo xam ne sax xaw naa kii yoon tuuti sax kii suñu vidéo bi bu génnee moom du fanaan këram kaso lay fanaan la ilaha illallah ayna shurta ana police la ilaha illallah mooy lu Omar ibn al-Khattab daan wax rek daan ne maa xaana aminun qat walakin utumina gayra aminin fa xaan maanaam bu wóor kenn mus koo wóolu ba mu war wóor kenn du ko wóolu mu wóor ku wóor du wóor mukk buy dee sax day dee rek ci ak wóoram waaye du wóor mukk waaye léegi problème bi kay mooy nit ñi dañuy jël ku wóorul wóolu ko mu wóor leen ñu yaakaar ne nag kooku daa wóoroon daal di wóor déedéet waaye ku xamul dara egsi na ci jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax alayhi salatu wassalam ci xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma bi muy wax ci ne inna allaha la yanzi'u ilma intiza'an la yantazi'u ilma intiza'an yantazi'u min suduri al-ulama aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam maanaam yàlla du rocci xam-xam ci dënn nit ñi déedéet waaye dafay faat borom xam-xam yi walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama hatta idha lam yabqa aalimun ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'ilu fa aftoo bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu egg nañ ci jamono boobu ar-Ruwaybida hada wala azunnu anna ar-Ruwaybida afdal min hada kii moom dafa jàngut moom kii li muy wax ni ku ko dégg muy wax ku nekk da nga xam ne kii moom jàngut moom wax dëgg yàlla kii moom jàngut kii moom kese la yeeyoo wala ñu dem boog yóbbu ko fan kii moom jamono bii moom dañ ko war a xoolaat jàpp naa ne ay mbokkam xanaa war nañu wax ak moom xalu cheyin ay mbokkam xanaa war nañu yeew xam ne kii li muy wax ni yéen wul maana ana ay mbokkam. waaw Mohamed Cissé ñu ngi lay nuyu di la ziyaara waaye yow doo togg ba mu yàgg nga togg dara yóbbu ci jàkka yi sarxe wala yow sarax moom sondeel ak suukar ngeen ci xam ak ay kayit yu weex ah tey jii nit ki nga koy ñaanal ah ne ah man kat wax dëgg yàlla bëgg naa koo toggal ñam joxeel ko yàlla bindal ko tiyaaba ba loolu mënul nekk loo xam ne sëriñ digalu la ko kenn digalu la ko du gisaane kat digalu la ko yow yaa togg ba mu neex la rek nga ne xaama togg laax sarxel ko sama papa xaar ma togg ceeb sarxel ko sama papa yool bi dem ci moom loolu amul waaye wàccee kaamil fan la am wàccee kaamil amul fenn yow dañ lay yéen daal yéen a ngi noonu rek yéen daal yéen a ngi noonu occasion bu ngeen am daal ne da ngeen koy exploiter te da ngeen a xamul nag ñàkk xam bi moo leen sonnal sarax léegi yéen di salaa salaam waxu ko kullu imri'in fi zilli sadaqatihi hatta yusila bayna naas loolu du xadis bu ñëw ci wàllu sarax ñëwaat encore ci wàllu yéen di salaa salaam li muy wax ne sabaatun yusilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la zilla illa zilluhu sarax bokku ci ñuy wax ne iza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min salaasin sadaqatun jaariya aw alimun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'u lahu bu la neexee bu fekkee ne moom da doon def sadaqatun jaariya yow doo ko continuer nga ne ana dalil bi ci loolu saraxe xamoo dalil bi ci loolu yow sarax xamoo dalilam xamoo ko nga ma koy laaj astaghfirullah ban garab moo nekk seen diggante subhanallah
allahu akbar allahumma salli allahu akbar fii ma shajara baynahum nee na mu ne lan mooy garab gi nekk seen diggante la hawla wala quwwata illa billah subhanallah subhanallah kii dayang may dajji yéen kii kan la kii dayang may dajji la ilaha illa allah la hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah la hawla wala quwwata illa billah waa kay asalaamaaleykum wa rahmatullah daal ko ñu ngi leen di baax waa ji xorom na waaye de soriwul ak waa ji doon firi naan sakaato xayni xafekaayu bët yaa ne ko bët nu la gën a xasaka mu ne boo xoolee ba sa kanam da ngay kii doy na waa lii de wax dëgg yàlla war lañ ne tere ñu firi alxuraan nag moom dëgg dëgg ñoo yee ñu tere la ñu firi alxuraan doy na waar waa sajara wax dëgg xam naa comme sajara day firi garab moo tax ma firee ko garab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu groupe Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar waa groupe yëpp seen si kii kay kenn gënu ko ñeme waaw nga dëgg de xam naa ndiroon nañ de baabu fi zakat la ni buntu bi li ma jàngale mooy asakay bët taalibe bi na ko bët niñ koy génne asaka mu ne ko da ngay xool ba sa bët raw rek allahul mustaan déggal ni mu firee falaa rabbika déet suñu borom man daal dama yaakaar est-ce que moom sax est-ce que moom daam ñu firil est-ce que daam ñu firil ak i borom alfiye bu fëtt ba bu ñuy nettali wal fatha wal kasra ajiz fi siini min mu ne ko waxtaan bi wal fatha ubbeegi wal kasar ak toj gi ajiz na ko daganal fi siini min si dëkk bu ñuy wax siini min astafurlah moom bi ngi liir général lu mu def di waaye man maa ji kan moom mën a suivre moom li muy wax ban logique la am mais kii li muy tafsiral ñoom fan lañ jëm man waa ji li muy wax xaw ma ban logique la am de wax dëgg yàlla dama koy jéem a suivre mais li muy wax mënuma la lii la exactement quoi mënuma la waa ji Sénégal moo di wax